nga jëkke raxas ñaari loxoy ñetti yoon ba fañu tak jara ba fañu tak montor filosofi takkoon nga dal di koy dindi dal di jublu ci la tambalé jumba jëm ci buntu suuf ba té dal di téw li wali yéne ci fofa do jukki digënté bobu nak tambalé jumba jëm ci buntu suuf ba na nopp nak nga dal di ñapp ñappum benn so ñappé ñapp benn nga tek ci raxas bob bi wono pe ci raxas bob bi nga jall ci nopp ndeyjor ba tek ci nopp chamoñ ba tek ci baat be dokk gi tek ci wetu ndeyjor bu ci beti woon tek ci wetu chamoñ bu ci beti woon tek ci agale digeunte beti woon baat dojar ya ci tanku ndeyjor ak bok chamoñ tek ci raxas gannaaw ga mujje nak bi beug dënd bi